Salam, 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 salam. Wado tiye ngata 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 ngata. Tukole banana ti ala baro. Mbe sungar wala kono mbe kari dibe mbe nga banne sani mbe kari kari wala kono. Ah bisina. Problème ya ngay demare la. Ke? Esa touré ko nyaadi mbe sungar wala kono nga banne sani mbe kari nga e ko nyaada sen ka man defuma ma understand. Mbe sungar wala kono mbe kari dibe mbe nga banne sani mbe kari kari wala kono. Il régresse. Tonne va yudié. OK, c'est un autre blague. Odia o mansia. Bari ko ala ne ko démocratie le kono kodi. Mbe démocratie kolom toñalom. Bari démocratie la fta tambilalde. Def onar gay. OK, démocratie c'est ngo fanan lan di jere. C'est ni mieto ñaji banko kandum. Ko ko ya lon ko abe banko le ñato ma foko alkana kuma fo misoto. Ma foko ali ko kamen. Bari ali minje. Ali wa fintindi ali ya banke ala la fta wolla. Oh my god. Wow. Non, yen no pile yen sen case mu ngi fi dina fo ñu bay len ma wax ay sa tour rek yen sen case mu ngi fi yen dina ñew ci yen sari nga ya mu na faje aha thank you ba way te ka diam lek ak sari nga fa nan sama ndek la fi ñu ñaatam ka sifal la nga ta nga follow rabbi sindi helman la e ay sa tour ko jadi rabbi sindi helman yow malikun na bambara nga jangale wala ñoo jor wala jonn war wala yow fo jage ah man nga koy laaj aha yal nanga ñu ne faalé al man karang al kadin del karam nal fanan solo nga diam wolom sobi sindi helman la ki quiet no problem god will see you yal na tel dal ala ñi media mu tam minti ka diam dron ka diam dron ka diam dron leena di xamna ko gis nga ci media bi fi lu fi duga lu fi dug du gem gis nga bu fa duggé di nga ci yow ni fatia aha ite fo ngoy beñi min fogante fo ile tak mu ne fo fo ñe banka du tel yaan tel mu karat nal di ci ma koy no fo aske no yaje nga follow rabbi sindi helman la alaka di am akli malle chaay okay afa bang rabbi zidni elman okay c'est afa bang fo signa saba nga follow rabbi sindi helman la follow rabbi sindi helman la follow rabbi sindi you ki quiet mo resan sama bop nak ba essa touré nga ko kili no media to de est ce qu'il y a ne ko sain sain tel be media te kan sain sain ting ti nga lo ne mimbe keri no di media ngani media la ka do ko ken pull up just pull up media was the most abused institution ki ku beug mo sa tayu kay nako jël ci hani sebe jimaale ma kuma ko ndi bang mba molle la min ya donko imeta ko no de walbe janne idemaade okay c'est president barodum president barola wani banko la nyaton koti molle ya tombo amanka ko aya fanne fayn mol kam molle ya tombo ina democracy ha ba la fara me media te kan de yabra manke la bisina ngo aisha do correction kiline be mbulun defte ke ni nkam na c'est mon na mol bu ko baro jey katuko ala ko ni mam mo jey tate fango jey la no aisha touré malé 40 mon dol dré ba karam mo ni ñenta ka sorone biré karaw commencé fana ekodo mim bejo oustaso fana añata ko kodo ka be murun ni nan non de rabbi sindi helman la no man aisha touré mi hawma fumu jangé de way fofu wër nañ ko tej big fa defal ñaan bi rek ñu tej li ken munuko ala ya gaba ah